xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD am naa ko jàppante bu daal di jaar ci diggante kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ak kii di Mimi Touré di njiitalu coalition bi ñu dippee Mimi président coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Waly Diouf Bodian dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégal yi que ne kii di Mimi Touré moo ngi amal ay manœuvre politique di jël ñi nga xam ne ay noonu Pastef lañ di leen dugal ci coalition Diomaye président ginnaaw bañ ko tabee ci boppu coalition boobee waaye nag lépp lu muy jéem a entreprendre dafa mel ni nga jógee Sénégal pour dem New York jëloo avion jëloo oto jëloo benn moyen de transport waaye nga dugg ci géej gi di fay ne da ngay dem New York ne lu leer ba am moom mooy que ne sa mission day daal di échec ne lu leer ba am moom mooy que ne ñëpp ñu daal di ànd ak kookee di Aminata Touré jëm ci aventure boobee ne ci dee rek la ñuy daal di mujj ginnaaw nag ba Waly Diouf Bodian yëkkatee kàddu yooyee waa coalition Mimi 24 daal di nañ koy tontu waa coalition Mimi 24 seen communiqué bu ñu daal di fësal ñoo ngi daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Waly Diouf Bodian en tant que benn responsabilité benn autorité publique bu ñëpp daal di xam buy wax bépp kàddoom da ko war a daal di saytu ne kookee akub exemple la war a doon jëmale ko ci kàddu yi muy yëkkati publiquement ñoom ne nag duñ ko daal di topp ndax ne kookee du exemple ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jël kuréelam daal di ko koy dénk te ne kookee di Mimi Touré moom ci liñ ko dénk la daal di nekkut di xuloo nekkut di xeex ak kenn waaye ne mission lañ ko daal di dénk te kookee mission boobee la nekk di doxal donc ne ñoom kenn waru leen a daal di attaqué waaye tamit daal di nañuy xamal kookee di Waly Diouf Bodian que ne bii pa daal di na dóor ay tiiram ñu daal di ko koy bàyyi waaye ne beneen yoon bu songaatee seen leader bii di Mimi Touré dinañ daal di taxaw ci kanamam won ko ne kookee mooy seen mentor te dafa am ay bouclier ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.